ki tax mu wax la. waaw waaw. dafay def ba àgg. ku la ne arrêté nga taxaw. mu ne la war naa mel ni nangam te Sénégal koo ci wax fa nga jëm sax mu nettali ko bala ngay dem. ah ko defee nag lii moom yàlla na jëm kanam. te dëgg seen toogaay waaye man dama ci tiit. ba pare nag gëstu amatul dégg information amatul daana amatul te lii tàbbi ci réew bi. buñ ko bàyyee nii moom ñun ñi sadd nañu ne ci bi yàlla ci yàlla musal ko defee nag nii ngeen defee noonu rek la ñun ñëpp ñoo war a ndaj ñëpp war a ñëw kii ñun ñëpp ko war a bokk kenn te itam fa ida azamta tawakkal moom lay wax Alaaji Moussa boo ñëwee ni ko yàlla ma yëkkati mun la ah dañ maa fekk jóg dem ca yàlla de oto bi am na place kër gi am na nekk xale ñu ànd dem bu ko defee nag Sénégal toll nañu foo xam ne fii ko xamatul kana te dara waralu ko lu dul ki tax mu wax la. waaw dafay def ba àgg. ku la ne arrêté nga taxaw. mu ne la war naa mel ni nangam te Sénégal koo ci wax fa nga jëm sax mu nettali ko bala ngay dem. ah ko defee nag lii moom yàlla na jëm kanam. te dëgg seen toogaay waaye man dama ci tiit. ba pare nag gëstu amatul dégg information amatul daana amatul te lii tàbbi ci réew bi. buñ ko bàyyee nii moom ñun ñi sadd nañu ne ci bi yàlla ci yàlla musal ko defee nag nii ngeen defee noonu rek la ñun ñëpp ñoo war a ndaj ñëpp war a ñëw kii ñun ñëpp ko war a bokk kenn te itam fa ida azamta tawakkal moom lay wax Alaaji Moussa boo ñëwee ni ko yàlla ma yëkkati mun la ah dañ maa fekk jóg dem ca yàlla de oto bi am na place kër gi am na nekk xale ñu ànd dem bu ko defee nag Sénégal toll nañu foo xam ne fii ko xamatul kana te dara waralu ko lu dul